أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wi di dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi ci diiru fukki fan yi ak juróom ci weeru safar ngeen ciy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Dame Lo ñu ngi tolloon ci bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Bawal nekk faak murid yi doo leen tarbiya jële leen ci xaalu tadris yóbbu leen ci xaalu tarbiya wa tarqiya ginnaaw bi mu nekkee foofu ak murid yi nag murid yi ci jamono yooyu waxoon nañ ko dund nañ fa lu metti lu tar lool ñenn ñi ñu leen di génne seeni kër di leen dóor xeetu fitna yu nekk rek murid yi dañ nañ ko foofu ci jamono yooyu bu murid yi commencé takku nag fu nekk nit dafa jóge di ñëw di jébbalu ci sëriñ bi ginnaaw bi sëriñ bi gisee ne mbooloo mi commencé naa bëri ci la tuxoo nag dal di sanc dëkkam bu njëkk di Daaru Salaam ci atum 1304 mooy 1886 ci la sanc Daaru Salaam mooy dëkk bi mu njëkk am mu sanc Daaru Salaam nag nekk fa ab diir diggante boobu mu nekk Daaru Salaam nag teewul rek turu yoon wi di gën a yëkkatiku waaye it mbooloo mi di gën a dolliku fu nekk nit dafa jóge rek ba léegi di ñëw ci moom di jokk ci moom sëriñ bi gis ne la ko daloon Mbàkke Bawal ba tax mu tuxu fa sanc Daaru Salaam moo ngi commencé di ko dal fii ci Daaru Salaam mbooloo mi commencé bëri lool bi mu fa amee at ak lu teg ci la sanc nag Touba ci atum 1306 tombeeg 1888 ci la sanc Touba nag bi mu ko sancee nag moom la wax ne mboolem lu mu doon wut rek am na ko ginnaaw bi nga xamee ne suufu Touba tege na ci loxoom sëriñ bi ci la am mbégte loolu wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma wommatalal boppam ba indi ma ci suuf si nga xam ne ci li ma dàqale mboolem lu ma doon gàllankoor chakartuhu li annahu xarshaqani li watanin bihi nafa ma xaqani ci guddi googee mu jot suufu Touba ci guddi gi mu ko jotee ci guddi gi mu njëkk ñëwee Touba soxna Fatou Dieng nettali na ne bis bi mu koy sanc dafa jógee Daaru Salaam ñëw Touba bi mu ñëwee Touba ànd nag ñenn ci magi ci taalibe yi ànd nag ñenn ci donga yi bi mu ñëw Touba bi mu sanc Touba ku ci mën a gis sëñ Mor Hafsa Lo ak ku ñu wax sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Masamba Kanni Bousso ak ñenn ci ñu bëree bëri daal ànd naag ab lim ci mag ñi ci bis boobee mu ñëw Touba it bi mu ñëw fii bërëb Sëñ Fallu fii kër Sëñ Fallu nekk am na guy gu fi nekkoon foofu la jaar léemu ko fii barabam yi nekk it am na garab gu fi nekkoon gu tudd bépp ci guddi googu la sëriñ bi njëkk fanaan Touba ci garab googu moom ak sëriñ Mor Hafsa Lo ak sëriñ Abdourahmane Lo ñaa ca des nag mu yebal leen ci guy googu nga xam ne fii kër Sëñ Fallu gu nekk foofu la nekkoon bi ñu xëyee sëriñ bi wax sëriñ Abdourahmane Lo wutal ma sawara suma tàngalee sama seddale gi boobu sëñ bi dafa soxla woon ndox mu dugg mu xaw a tàng ci la yebalee sëriñ Abdourahmane Lo ne ko mu wutal ko sëriñ Abdourahmane Lo jug wuti soowu sëriñ bi fittasu ko mu xool ko mu joxoñ ko penku sëriñ Abdourahmane Lo wuti penku sëriñ Abdourahmane Lo bi mu doxee ab diir dafa tase rek ay për yoo xam ne dañuy fekk ñuy ratt meew mu ñaan leen sawara pëli may ko bi ñu ko mayee mu dellusee ba fajar jot pël yooyu daal dafay rombaat mooy fi sëriñ bi nekk jaar fa may leen am soow sëriñ bi ne leen mën ngeen koo jëfandikoo biñ ko jëfandikoo ba noppi sëriñ bi ne leen li ngeen jëfandikoo di li ngeen jëfandikoo ci pël yi am ngeen ci kumpa maanaam am ngeen ci lu leen lënd ne leen pël yi de ay ñagal lañ ñagal nag mooy agresseur rek mooy koo xam ne man nga ne day lekk ba regg sox fitalam topp guddi gi nag ku mu dajal rek daal di koy rey jël alalam la ñuy wax ñagal ne leen sëriñ bi ne leen pël yi ay ñagal lañu te fi mu ne dañoo rey woon nit ba jël alalam ne leen soow mi mu leen jox nag yi mu jige ci ay nit lañ ko jëlee waaye nag lu ñuy jël alali jàmbur fanaan gii ñu fanaan fi ñun ba ñuy faatu seen nag yi nit ba keroog ñuy raaf ñuy jeex ci àddina lépp lu leen jege xaraam na sawara te loolu la leen ko may mooy guddi gi ñu fanaan fii ci ñun waa ahlu badar wër leen ba asamaan set ne loolu lañ cey dégg rek mooy sëñ bi moom yàgg na ànd ak ahlu badar kon yàgg nañ ko sécuriser waaye beneen dégg-dégg gi ñu ci aman mooy Touba xéewal gi fi sama borom def ak tedd nga ci képp ku fi dëkk ay agresseurs yoo xam ne ñoom xamuwuñ leen lu dul rey ay nit jël seeni alal
genn guddi gu ñu fanaan ak sëriñ bi Touba yàlla jéggal leen ci xaraamal leen ci sawara ak lépp lu la njegee far waaw loolu moom kim taan dëgg la fi mu ne loolu tax na képp ku dëkk Touba rek mu xam ne da nga am ñaari xéewal bi ci njëkk mooy dëkk gi nga dëkk Touba rek xéewal la goo xam ne ku fi dëkkul rek amu ko waaw ku fi dëkkul rek ëppale nga ko moom rawante na nag nga dëkk ak sëriñ bi ci biir Touba loolu it fi mu ne lu mat a xam la ginnaaw bi loolu amee ba yor jot ba nga xamee ne ña fanaanoon ca guy ga ñëw nañu sëriñ bi na leen toog leen ab diir te dallu tey dafa leen a bëgg a xamal ñeenti buum yi jëm ci suñ borom ñeenti buum yi jëm ci suñ borom mun leen ba ca njëkk nag mooy ragal yàlla mooy xam yàlla ak ragal yàlla ak jaamu yàlla ak àgg ci yàlla ne leen xam yàlla nag mooy xam li muy digle ak xam li muy tere ragal yàlla nag mooy ragal a def li muy tere te sax ci li muy digle ne leen jaamu yàlla mooy sax ci li muy digle ba fàtte sax li muy tere am sax ci li muy digle ba fàtte li muy tere loolu ak jaamu yàlla waaw léegi egg ci yàlla nag mooy sax ci li muy digle ba bàyyi li muy tere ba say cër fàtte ko nga xam ne yow mucc nga ci def lu ñaawtu waaw yow moom mucc nga ci def lu neexul yàlla yow da ngay sax ci jaamu yàlla ba say cër ci boppam ñooy fàtte mooy yàlla moom nga xam ne boo leen ko bëggoon a def loo tamit ñoom dañuy bañ léegi loolu mooy dëgg-dëgg àgg ci yàlla nag ku fa àggul nag àggagoo waaw soxna Fatou Dia nee na lii la leen sëriñ bi njëkk a digal ci Touba moom digal lii mooy li njëkk a jug ci Touba kon gis nga te loolu génnul nag yoonu yàlla fi mu ne loolu fi mu ne ku ci tagaw rek da ngay àgg ci yàlla man nga ne loolu mooy yoon wi nga xam ne sëriñ bi tëral na ko ngir tërbiya ci jom muy xam yàlla bala nga ko jaamu da nga koy xam ginnaaw boo ko xamee nag faaw nga ragal ko ci xam gi ci nga koy ragalee ragal googu nag su xasee nekk ci sa xol faaw nga sax dàkk ci jaamu ko léegi nag jaamu googu nag moo lay yóbbu ci nga àgg ci moom boo àggee ci moom nag mooy daytal yemukaay moom waaw moo tax suñu Fatou Dia nee na maanaam dénkaane bii digal lii la ñu sëriñ bi njëkk a jox ci Touba sëriñ bi digal li mu njëkk digle Touba ginnaaw bi mu ko sancee mooy moom wax na ne it ne juróom benn weer maanaam Touba ginnaaw bi mu ko sancee am nañ juróom benn weer yoo xam ne weer wu ci nekk dañuy defar benn mbaar muy juróom benn mbaar sëriñ bi na leen maanaam sëriñ boo daana wax na leen it bu ñu fi wale bu ñu fi dëbb maanaam bu ñu fi dëbb ak soq ak yooyu ne leen lépp lu ñu jëfandikoo nañ koy jëlee Darou Salaam waaye Touba moom bu fi kenn dëbb ci diiru juróom benn weer yi ndax nee na dama fay def muslaay maanaam dama fay def léemaay loo xam ne day bañ ku fi dëbb li fekk juróom benn weer waaw fi ne loolu it lañ cey dégg mooy lii nga xam ne nit dañ koy def ñu jàpp ne biddaa la mooy wut ay ñaan ginnaaw boo sancee sa place wala nga sanc sa kër wut ay ñaan def fa loolu kon yàgg na ci gaa yu baax yi daan nañ ko def ndax sëñ bi ñu sancee Touba rek daf ko wutal léemaay ci diiru juróom benn weer mu tere fa kenn di fa dëbb moom ndax nee na léemaay li mu def ci dëkk bi day bañ ku fi dëbb diiru juróom benn weer kon moom dafa ñekk dëkk bi ñagaale képp ku fi nekk nag te loolu booy xool ci ay xasidaam it lu ci bëree bëri di nga ko gis kon sëñ bi ku fonkoon Touba la ku bëggoon dëkk bi yi la bi muy nekk njaareem daan na wax mag ñi ne leen li tax suufu Touba ma bëgg ko mooy suuf la soo xam ne suñu borom dafa dajale woon mbooleem gaa yu baax yëpp wan leen suufu Touba ñëpp bëgg ko suñu borom ne suuf si yaa tànnal sa bopp suuf si tànn ma ne lu bokk na ci li tax ma bëgg suuf si waaw ginnaaw bi mu jotee da koo ñag ci lépp loo xam ne neexul yàlla waaye taqaayal ko lépp lu neex yàlla kon ma ne dëkk la bu neex a jaamu yàlla maa nga ne yoonu yàlla su fekkoon ne 30 minutes nga fay def àgg man nga ne boo ko defee ci dëkk bii nii 15 minutes moom mën ngaa àgg si borom loolu nag pas-pas bu dëgër lay laaj waaw am na maanaam sëñ bi mu koy doog a sant ci jamono yooyu ci 1306 ma sañ ko fay indil addiyee ju bëri mu jox ko sëñ Manoumbe ne ko suulal ma ko sëñ Manoumbe suul ko fii barabu sëñ Tuubaa nekk fële ko suuloon sëñ bi mu jullee tusbaar ba noppi daal di woo Ahmadou ne ko xanaa la ma la suulloo woon suuloo ko déggoo yuuxoom yooyu sëñ Manoumbe ne ko déedéet ñu ànd dem fa mu ko suuloon sëñ bi ne ko sullil mu sulli ko mu ne ko demal ci àllub Jolof ba nga suul ko fa boo noppee nga dellu si fekk ma fii sëñ Manoumbe bi mu ko suulee ba noppi mu dellu si fekk sëriñ bi foofu mu ne ko suulal pax mi mu suul ko mu ne ko xanaa xamoo ne asamaan ñaari bunt rek la am benn ba ma ngay tiim kaaba ga benn ga ma ngi tiim fii nga taxaw ne ko suñu borom su fekkoon ne dafa lott bay wut dencukaay fii nga taxaw la koy def waaye nag suñu borom moom deful koy lott bay wut dencukaay bu muy fàgganikoo ngir ëllëg ne ko lii seeres loolu fi la wàcce ahlu badar te ratt na fi ahlu badar te du leen fi rat bi mooy fi la wàcce ahlu badar te takk na leen fi te du leen fi tekkee mukk li fekk taxuñu ñu si rat
ne ko Ahmadou mu ne ko naam mu ne ko lu ngeen di bëgg di ko wuti ndara ki Ndakaaru diir bu gàtt da ngeen romanteeg moom fii te du ngeen ko faale ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko atteb jamono jëpp dikk na fii fa jant bi di fenke ak fa muy sowe ne ko dana mujj lépp lu ñuy atteti ci àddina te dikkuñu fii ci dëkk bii di Touba atte boobee du wéy ne ko it liggéey bii ma fiy liggéeylu nit dana jóge Makka ak Madina ak mboolem réew yi ngir xool si liggéey bi jamono jooju nag mën nga wax ne agsi nañ ci ndax gis ngeen ne fu nekk la nit di jóge boroomi daraja ci àddina ak boroomi cër ci yàlla fu nekk la nit di jóge ñëw Touba ngir xool si liggéeyu sëriñ bi waaw bés bu set ñu ngeen dégg na si Muntaxa recevoir na nangam ambassadeur wala nangam bés bu set fu nekk rek nit a fi jóge di ñëw di gër sëriñ bi kon moom loolu mën nga ne wax jooju moom agsi na kon ñi fi dëkkee it war nañoo xam xéewalu dëkki Touba ak dëkkandoog sëriñ bi ndax sëriñ bi mu sañcee Touba fi la lépp sotte moom fi la lépp sotte fi la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi la njëkk a jaayante ak moom waaw fi la ñaanee tukkib géej gi fi la ko sa borom nangu la it moo tax it gis nga moom demee ba natt bi jege ci la jóge Touba dal di sanc Mbacke Bari dal di Mbacke Bari amu fa juróom-ñetti weer jot ndigal ci boromam ngir tàmbali liggéey bi ci la jógee Mbacke Bari te sant ak Touba bi foofu ci Jawal kon sëriñ bi ku fonkoon dëkk bi la diir bi muy nekk Touba it yëmutoon rek ci benn bërëb da daan nekk léeg-léeg Darou Manaan ak Darou Rahman Darou Xuddus ñetti kër yi la daan jaabante léeg-léeg da daan nekk Darou Manaan Darou Minan léeg-léeg Darou Rahman léeg-léeg Darou Xuddus Darou Xuddus googu nag fi la gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci xalwa mu fa doon def ci jàkkee Darou Xuddus ji daal di jaamu yàlla ba yàlla wuññil ko kiraay li doxoon digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boobu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy indil garaatub xutbu ñoo jox ko sëriñ bi ne ko lii baax na lool te neex waaye nag am na lu ma ko gënal mooy ñii nga àndal daraja ji ñu am ko mooy waa ahlu Badar yonent bi ne ko loolu de jamono ja wëy na te it ak jaamu yàlla dootu ko maye waaye nag dees na ko jaay sëriñ bi ne ko ndax sañ naa xam njëg li yonent bi ne ko fii nga toll de képp ko fi mas a toll rek bëgg na ko waaye suñ ko wanee mu deltu ginnaaw sëñ bi ne ko man de sama ruu sàkkuma ko ba xam lu muy at nag lu mu atul waaye sama jom mate na ko su ngeen ma garantalee ruu gi moom sama jom mate na ko yonent bi ne ko ay yàlla nangul na la ko ci la sëñ bi sëñe nag ngir liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ubaayixul yawma rasulal Mustafa bi xidmati wa asalullah alwafa waaye nag jaayante kooku mën nga ne ak yeesal la ndax dégg nañ ci am bindam suñ di wax ne man jaayante naa ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te samay gët gisu ko jaayante naa ak moom ci sama xol te samay gët gisu ko bàyyaxtuhu bi fu aadi xiina lam tarahu xayni wa axdimu lillahi muftarida kon tey jii lii ak yeesal nga ko mën a tuddee mooy ubaayixul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah alwafa mooy maa ngi yeesal sama jaayante ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax dàkk ci liggéeyal ko maa ngi ñaan yàlla it mu may ma kattan ba ma mottalee liggéey bi waaw ci lañ ko waxee nag natt bi ne ko des na la génne ci sa dëkk yóbbu la foo xam ne xamoo fa kenn xamu la fa du ndey du baay du doom du taalibe bi jëlee la ci say mbokk yóbbu la foo xam ne kenn xamu la fa xamoo fa kenn sama ni ñax yéegin juróom-ñetti at yoo xam ne lépp lu ñu man ci xeetu mettital la daan ñu ko teg te boo nee wala nga yëg genn mettit wala nga yokkat wala nga laajte sax fa ngeen ma jëmee ma nangu mbooleem luñ la joxoon Sëñ Tuubaa ne leen nangu naa waaw muy yan boo xam ne nag képp kuñ ko masaw yan moom da ngaa deltu ginnaaw ndax benn rek ci nattu bi benn rek képp kuñ ko teg moom nga faatu moom Sëñ Tuubaa nag mu ne nangu naa ko nga xam ne moom diir bi mu nekk ci tukki bi yëpp xamul sax fuñ ko jëmee nee nañ bi demee ba jóg Gabon am na benn waay ju dugg ci gaal gi daal di koy ziyaare daal di koy wax ne ko man de damaa dégg ñu ne Gabon nga jëm sëñ bi ci kooku la xamee fa mu jëm ci kooku la xamee ne Gabon la jëm waaye moom ñu ngi koy jëlee ci dëkkam defu leen waxu leen Sëñ Tuubaa ba jamono jii ñuy wax ak yéen amu ci kenn ku mën a wax ni Sëñ Tuubaa lii la def tubaab bi waaw ñu génn ko ci dëkkam tàqale ko ak njabootam yóbbu ko foo xam ne xamoo fa kenn xamu ko fa te mosul laaj sax fu ngeen ma jëmee ngay bokkuñu gis-gis ñee dañoo foogoon ne dañ koy jël yóbbu ko prisonnière lañ jàpp
waaye sëñ bi moom li mu jàppoon dëgg mooy liggéeykatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu jug ngir dem liggéeyali ko waaye bu ñëwee nag ñëpp jariñu waaw kon ma gis na it li mu doon ñaan yàlla kon yàlla nangul na ko muy liggéey bi ak nag mooy liggéey bi yàlla nangul na ko waaye nag jotagu ndigal ci génn boobu mi ngi Touba bu nekkee Touba it maanaam ànd ak taalibe yi rek ci jamono yooyu it dana ko ne di bind ay xasida taalif ni ci biir Touba xasida yu bëree bëri ci gën diggante boobu it doomi soxna yi dëkkoon ak moom ñu koy fiiree ndax ñu ci bëri ci ñoom seeni taalibe day jógee ci ñoom di ñëw jébbalu sëñ bi keddo yi it ak buur yi ñi ànd ak ñoom di jóge ci ñoom di jébbalu ci sëriñ bi loolu yi nekkoon lu leen métti lool waaye loolu lépp rek teewul yoon yi moom da doon dox rek maanaam saa su nekk rek ñuy gis ak dolli ko ci yoon yi moom yooyu nag ñoo dem ba jural ko problème ay problème digganteem ak tubaab bi ci noonu nag ci la jógee Touba daal di jëm Mbàkke Bari Touba bi mu fay ak juróom-ñaari at la fa def ndax 1888 la ko sanc 1895 ci la dem Mbàkke Bari juróom-ñaari weer la am Mbàkke Bari jot ndigal nag ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di ci liggéey bi commencé liggéey bi ci li jógee Mbàkke Bari te santeeg Touba bi jawal kon yemale foofu kàddu yi ba beneen bés ci waxtu wi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu